mooy élémentaire bi ak préscolaire bi. préscolaire sax préscolaire public sax moo barewul nag foofu. xanaa xëy na case tout petit lay doon. mais c'est-à-dire ci calcul ministre bi toujours mooy li may faral di wax est-ce que ñu ngi xalaat ñi leen di déglu ñu ngi xalaat comme ñoom xam nga dafa joxe exemple mu ni. 2 millions ngi élèves la ñuy ñëwal la gum ay tenue jox nañu ministère de l'artisanat li nga xam ni mooy sa budget beeg yépp daal pour mu doxal ko mu ngi ci jokkoo ak waa DER pour ñu def virement wu xaalis bi donc li ñu soxla bi ngi toll ci juróom-benn million ngi mètre. dañu soxla ci ay tissus donc mënut a gaawee noonu na mën nañu ko nangul mënut a gaawee noonu mais 2 millions ngi élèves ci juróom-benn million ngi mètre tissu xanaa kon ku nekk ñetti mètre ngay am ñetti mètre xanaa pàncaa lañu ci ñëw wala caleçon ñetti mètre te ñu ni kenn ku ne 2 tenue nga war a am mais benn élève bu nekk ñetti mètre ak mënu ci am 2 tenue ci benn képp la mën a yam dañuy commencé ndax ak benn tenue kese mu daal di safaanoo xaat ak li ñu annoncé woon. nee na première phase bi la. première phase kañ la deuxième phase bi déwén la ñoo xam ne ñetti phase lay nekk première phase bi 2000 année scolaire 2021 2022 lay doon. ñu génne 10 milliards. 2022 2023 ñu génne 10 milliards 2023 2024 10 milliards mu nekk 30 milliards. donc première phase bi kay ak ni ñu ko calculer kenn mënut am lu ëpp benn tenue te 2 millions donc ñoom ñooy am élèves Sénégal du 2 millions c'est-à-dire que bu matewul mënaguñu ko yëggaguñu ci financièrement waaye buñ ñu tànqal am na lu gën a nekk farata. am na lu gën a nekk farata paasan gis nañ inondation yi école yoo xam ne ba léegi impraticable fu ci mel ne imam Abdou Ndiaye 3 jamono ji parents d'élèves yi ñoom ci seen bopp ñu ngi dajaloo ngir xool naka la ñuy defaree école bi. waaw man damay wax fenn ànd ak Mansour déjà wax ne 10 milliards yi ñuy def ci ay tenues man de boo fàttalikoo ci ay fourniture defoon ko ci ay fourniture ñu école yi joxe ay fourniture moo gënoon benn bi si des mooy tenues yi nag baax na n'empêche mais ci ordre de priorité et cetera. benn cat moo am ci Sénégal sunu kilifa yi dañuy dox ci ay marché lii nii ay marché la daa am ñu koy jox artisan ya ñu koy jox boo xoolee ba ci biir boo nekkul ci ñoom walla bokkuloo ci ñoom walla jegewoo leen doo laal ci marché bi loolu la ñuy doxalee ci deal yëpp ci lépp lu ñu fi organiser donc dans le fond intention bi ci kàddu nii dina nekk lu ñuy louer mais ci pratique lay lalu ci suuf mooy bëri te rokki bi mooy cat bi te mooy tax sincérité du am ci affaire bi. dëgg la Abdoulaye Mbow. waaw man damay jàpp ni effectivement wuri ba dem na këng nu ko olof di waxee. def naa ni sa njëlbeen waxtaan nañu waxoon nañu ndax opportunité wala du opportunité mais ndax xam lance nañu programme bi damay jàpp ni effectivement comme jamono ji tembe bu ñu waxee ni mbas bi laal na secteur yu bari te secteur artisanat impacté wu bu baax a baax si li nga xam ne moo di coronavirus bi damay jàpp ni kon boog bu ñu defee programme sur 3 ans 10 milliards pour une première tranche xëy na dina mën a suqali li nga xam ne moo di le secteur de l'artisanat secteur de l'artisanat boobu nag mooy ñay defar bu daan tissu bi bu dee c'est local ña koy ñaw ña koy daggat ñëpp nekk Sénégal defe naa ni dërëm la goo xam ne Sénégal lay des te amaana mën na jàppale ay pères de famille yoo xam ne ñu ngi yëngatu si li nga xam ne moo di secteur de l'artisanat à travers les 14 régions du Sénégal ba nga xam ne effectivement dina mën a suqali secteur boobu